allo sama doom laa doon tegal waaw sama doom laa doon teg nga ne rép kii sama doom laa doon teg quoi waaw vas-y nga ne. tey jii bu nekkee ne da nga jënd ñaari carte orange yu 10 000 wala ñeenti 5000. waaw. orange dina la may 40 000 francs bonus wala bu tout le jour may la 1 mois d'appel gratuit via orange. ñu ko mel ni orange dina la may 200 000 francs CFA ñeent fukki junni nga jël ko ci war bi. monsieur Mbengue li nekkul tirage nekkul l'autorisation nekkul gagnant au sort. nga ne. ma ne li nekkul tirage nekkul l'autorisation nekkul gagnant au sort. waaw. orange moo koy tànn 3 numéro dégle leen ko monsieur Mbengue da nga am chance lool sa numéro bokk ci raison pour laquelle loolu moo waral ñu woon. monsieur Mbengue orange bi laaj ndax da ngay participer wala. nga ne ndax damay participer. waaw participation lan lay laaj. da ngay jënd 2 cartes orange de 10 000 wala 4 cartes orange de 5 000. 2 cartes orange de 10 000 ah ngay jënd. allo. wala 2 cartes orange de 10 000 ngay jënd ah. wala 4 cartes de 5 000. orange may la 40 000 francs bonus. orange may la 40 000 francs de bonus. voilà bu tous les jours. mais foo koy jëndee. foo koy jëndee. bitig bu la gën a jege ngoo jëndee n'est-ce pas fu am na bitig yu jaay. waaw am na bitig yu jaay waaw bu la gën a jege rek. si bitig yi ngay dem ñu jaay la carte orange bi 10 000 wala ñaari carte yu 10 000 wala ñeenti yu 5 000. d'accord ok. léegi monsieur Mbengue. waaw après nga am lan. orange da lay laaj ndax da ngay participer wala. waaw damay participer waaw. maanaam boo jëndee ñaari carte yu 10 000 wala ñeenti yu 5 000. waaw. da ngay am orange dina la may 40 000 francs bonus valable tous les jours. waaw valable tous les jours. may la valable tous les jours. tout réseau waaw. may la 1 mois d'appel gratuit vers orange. 1 mois d'appel gratuit vers orange. monsieur Mbengue orange dina la may 200 000 francs CFA ñeent fukki junni nga jëlee ko ci wari bi. ma jëlee ko ci wari bi non naka laa amee kii boobu naka laa ko mën a jëlee jee. maanaam n'est-ce pas sa carte d'identité Lamine Mbengue moo ci nekk. waaw moo ci nekk waaw Amadou Lamine Mbengue waaw. dañ la ko envoyé sa tur Lamine Mbengue nga dem jëlee ko léegi ci wari bi. d'accord léegi su ma demee jënd rek après damay am affaire boobu. soo ko jëndee léegi maanaam activation bi automatiquement lay nekk di ñu coupé ak yow benn yoon te jëlee la sa 200 000. d'accord waaw mais waaw léegi damay waaw d'accord ok. léegi numéro bii nga ma woowee numéro bii 78 moom laa leen di woowaatee wala su fekkee ne jot ah ma ne waaw téléphone bi di ñu raccroché ak yow benn yoon te jotuloo si 200 000. ah d'accord dañu la téléphone bi doo coupé benn yoon en tant que jotuloo si 200 000. ah d'accord léegi naka laay garde ligne bi noonu suñu waaw tant que waaw su ma jëlee garde ligne bi noonu suñu allo nga ne allo. d'accord léegi naka ngeen di xamee ne jënd naa man. maanaam da ngay garde ligne bi suñu allo nga ni allo boo jëndee carte yi nga ni allo jënd naa ko da ngay garde ligne bi noonu. waaw d'accord. yaa ngi dem. waaw maa ngi dem jënd léegi après su ma ko su dama la war a jox numéro carte bi après. da ngay jënd carte bi boo ko jëndee ñu doo ko activé nga mën a am comme ni nga xam ne 40 000 bonus 200 000 ak 1 mois d'appel gratuit. yéenay activé carte bi. da ngay jënd carte bi sa téléphone lañ koy activé. man maa koy activé sama téléphone quoi. oui boo ko jëndee pare nee naa allo jënd naa ko day la wax ni nga def ba jot sa 200 000 monsieur Mbengue yaa ngi dem jënd ko wala. waaw dinaa dem jënd ko incha allah. ma ne. waaw. activation bi automatiquement la bu fekkee ne doo ko mën a def léegi da ngay wax ne du ma ko mën a def ñu jël beneen naataango leer na. non dinaa ko mën a def. dégg nga. yor nga 20 000 francs bi. waaw yor naa ko waaw. waaw bitig bi jege na la. waaw bitig bi jege na ma si suuf waaw. yaa ngi dem ah. waaw damay dem waaw incha allah. yaa ngi dem ma ne. waaw maa ngi nii di wàcc. damay teg sama waaw bu ko bi suñu allo nga ne allo dégg nga. waaw d'accord. waaw nekk ci quoi. waaw. allo. allo oui. yaa ngi dem ah. maa ngi nii dem waaw. waaw téléphone bi nga def sa nopp rek suñu allo nga ne allo dégg nga li ñu mel. allo ngeen ma ko waxee ma ne maa ngi wàcc escalier yi pour dem ci boutique bi comme ni ngeen ma ko waxee. waaw. Cheikh Chérif jox ma ñaari carte 10 000. borom boutique bi mi ngi ubbi pour jox ma ñaari carte yu 10 000 yi. mi ngi xool carte yi. ma ne mi ngi xool carte yi. léegi benn carte 10 000 ak nii mi ngi indi beneen carte 10 000 bi. Chérif. waaw Chérif waaw léegi maa ñaari carte 10 000 yi. waaw ñaari carte 10 000 yi. nga ne ma. da ngay def déplacement si nekk bëri da ngay taxaw foo xam ne yokkee ne yaa fa nekk. ma taxaw fa nga xam ne man rek maa fa nekk. oui. waaw léegi génn naa maa ngi dem ci couloir bi fa nga xam ne man rek maa fa nekk. voilà léegi dem naa fan man rek maa fi nekk waaw. léegi da ngay jël ñaari carte yu 10 000 nga jënd wala. ñaari carte 10 000 waaw. da ngay jël benn carte bi nga gratter carte bi.
ma gratter carte bi. waaw benn carte bi gratter ko. waaw. yaa ngi sa carte d'identité foofu. non yor ma sama carte d'identité. il faut mu yor sama carte gratter carte bi. gratter carte bi gratter naa carte bi. ah. gratter naa carte bi. sa carte d'identité nationale nga ne ban tur moo ci nekk. ah. sa carte d'identité nationale ban tur moo ci nekk. Lamine Mbengue. Lamine Mbengue. waaw. numéro téléphone. waaw mooy 539 89 09 waaw. Lamine Mbengue carte bi nga gratter ñu commencé. carte bi. mais le problème mooy su ma leen ko waxee lan moo may wóor ne yéen orange ngeen. Lamine Mbengue. waaw. fii ci bu orange la. ah. te dañu lay waatal Serigne Touba Mbacké ni ñu yaakaar fii te yaakaar ko fa ñu jëm. waaw. du ñu coupé ak yow benn yoon te jotuloo sa 200000 Lamine Mbengue. waaw. léegi est-ce que mu leen waaw léegi man jënd naa ñaari carte yi. léegi lan moo may leer ne yéen waa orange ngeen. dama lay waatal Serigne Touba Mbacké ni mu yaakaar fii yaakaar ko fa mu jëm tey jii orange da lay jox garantie bu leer nañ. waaw yéen instant bi fan ngeen nekk seen bureau yi fan la nekk. orange Dakar Plateau bureau numéro 3. orange Dakar Plateau. bureau numéro 3 est-ce que mën nga ma jox benn numéro fixe foofu. monsieur ma ne. mais est-ce que mën nga ma jox benn numéro fixe foofu. Lamine Mbengue monsieur Mbengue. da ngay déglu ñu wax la ma ne. waaw. fii ñun du ñu porté beneen naataango muy def loo xam ne neexu ko promo neexal lañu wax. promo neexal. te promo neexal na fekk ne neex suñuy client. waaw d'accord léegi promo neexal non dama bëgg a wax yow noo tudd. monsieur Bamba Ndiaye. Bamba Ndiaye yow sa date de naissance lan la. sa date de naissance lan la. monsieur Mbengue. waaw. ma ne. waaw. lu ñu la wax bu la doyul da ngay bàyyi ñu ko ci suñu téléphone jël 200000. non daf ma doy moo tax ma doyul la. Bamba Ndiaye. doyul la bu ma ne Bamba Ndiaye sa date de naissance lan la. monsieur Mbengue déglu ma. waaw. yaa may dégg. waaw. da nga mën a wéyal sacrifice wala doo ko mën a wéyal ñaari question yi lañ. man kay ñaari carte yaa ngi nii kay gis nga yaa ngi dégg. waaw ñaari carte yi jënd ko dañu la dañuy activé carte yi benn carte bi dañuy activé benn bi nga téye ko. waaw soo jotee sa message 200000. benn bi nga dugal ko sa téléphone. ñu door a dem nga jëli ko. waaw léegi man li ma leen laaj si naka la leen déranger parce que dama bëgg rek xam seen numéro fixe foofu. monsieur Mbengue. waaw. s'il vous plaît dañu la ñaan ngir yàlla monsieur Mbengue. waaw. boo demee ba nga ko mën a wéyal sa activation dañuy ñaan ngir yàlla nga ne du ma ko mën a wéyal ñu jël. non dama ko bëgg a wéyal moo tax ma laaj leen seen numéro fixe. tey jii dañu leen doon garantie bu leer nañ. ma ne orange kay moom waroon ko kii. numéro téléphone fixe. dara gënu kaa garantie. monsieur Mbengue fii bu orange la. waaw. numéro bi ñu la mi nga affiché sa téléphone te Sénégal bépp numéro commencé 77 78 orange moo ko moom. orange numéro boobu da nga ko identifié. da nga ko identifié tur carte d'identité bu leer identifié ko adresse. numéro carte d'identité bu leer nañ la ko identifié. waaw ana numéro carte d'identité bi lan la. lu ma lay ñaan ma ne. waaw mën nga ma jox sama numéro carte d'identité puisque da ngeen ko identifié mën nga ma ko jox. déglu ma ne monsieur Mbengue. waaw. s'il vous plaît dama lay ñaan ngir yàlla. boo demee bu mënut a wéyal ci activation ne mënu ma kaa wéyal. non mun naa kaa wéyal beneen naataango loolu leer na monsieur Mbengue. non ma ne mun naa kaa wéyal dama bëgg rek. waaw léegi boo gratté carte bi dañu ñëw nu carte bi commencé ñu mën a. monsieur Mbengue s'il vous plaît. waaw. lii nekkul force dañu la force ci dara bu fekkee gratté nga carte bi dañu wax nu carte bi commencé ñu mën a wéyal activation bi benn carte bi nga téye ko da nga jot benn message bu ñu activé carte bi ba noppi. waaw léegi xam boo jotee benn message nga dem si wari bi nga jëli sa 200000. loolu leer na orange dafa am convention ak wari. am na convention ak wari bi. dafa am convention ak wari tey wari mooy sponsor tey jii c'est le 2 février 2016 dafa jour anniversaire de orange. waaw léegi wari sponsorisé orange. oui. waaw léegi wari dafa jékki-jékki sponsorisé orange noonu. monsieur Mbengue. waaw léegi man benn numéro fixe foofu rek bu orange jox ma benn numéro fixe orange rek. te nga bàyyi njël beneen naataango dégg nga. non da jox ma benn man dama bëgg seen affaire bi c'est tellement intéressant dama bëgg jël benn numéro fixe orange rek. bu fekkee da ngay participer da ngay jël carte bi nga wax ñu carte bi commencé ñu activé carte bi. waaye mën naa bàyyi sa 200000 nga jël ko ci wàll bi ni nga bëggee ma gratter carte bi noonu laa bëggee nga jox benn numéro fixe mu wóor ma ne orange la rek. monsieur Mbengue. waaw. orange mi ngi lay jaajëfal dégg nga. waaw d'accord seen arnaque bi nag kii na quoi dégg nga c'est bien di ngeen ko dégg ci net gis naa seen arnaque boobu arnaque bi. di ngeen ko même télé sax dégg nga. yéen a ngi xam naa yéen a ngi nekk di triander nit ñi. mais li ñu wax nii enregistré naa ko te di ngeen ko dégg ci net bi bu soobee yàlla dégg nga. mani waaw nga ne. waaw d'accord. arrêté nga ko. saa nga sa yaay arrêté nga ko nga waroon arrêté papa bu mu. waaw nga waroon arrêté waale nga tegaale ko dégg nga. mais arrêté naa ko. non arrêté naa ko. saa yi kay arrêté naa ko.